Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo na ak yéen. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku Cheikh Sow neex Sow. waaw man la Cheikh waaw. maa ngi tudd Arona Cissé nekk Senevision.com. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Cissé. di am benn xabaar bu ñu jot rek doon ko leerlu. muy benn tiis boo xam ne dal na ci sa kaw mu mel ni sa benn oto dafa tàkk tey bu yeboon ay bagages. ci information yi jot nag mooy tàkk na ba jeex ndax mën nga ñëw dellu si waatal ci lan moo waral oto boobu tàkk ak ban oto la woon ak yan bagage moo nekkoon ci biir ak fan la tàkkee. waaw jërëjëf sëñ Arouna oto bi de man mu ngi tàkkee sama buntu kër fii ci Nord Foire. fii la tàkkee ba jeex tàkk man nag ba muy tàkk def fekkoon ma génn doxantu woon. mu ngi tàkk tey ci alxames ji. ci minuit ci guddi. ba muy tàkk na def fekk ma doxantu demoon ci côté kii bi Auchan bi mais sori woon. ci lañ ma woo téléphone ñu ne ma sa oto baa ngi tàkk ma ñëw nag avant may agsi. fekk naa nag oto bi tàkk ba jeex tàkk. ba muy tàkk it lépp ngi ci woon ci biir parce que def fekk mooy door a jóge aéroport ñu jël si woon ma sama frère ba Aliou Tall. ñu jël si woon ma aéroport ñëw ma waroon a fanaan su ma xëyee ñëw Touba incha allah. mais loolu la yàlla dogal oto bi daal tàkk ba jeex. fan nga jógee woon nag boobu maa ngi jóge woon Italie dama demoon France mais bu ma jógee France daal Italie après jóge Italie nag après ma ñëw. ba mu ñëwee nag après sama frère bi jël si ma si oto bi aéroport. ba mu ñëwee juste nag yàggul tuuti rek après oto bi commencé tàkk fekk ñu reer ni ba pare ma génn doxantu woon noonu rek après ma ci lañ moo ñu ne ma si oto ma ngi tàkk. mais waxuñ la lan xamoo lan moo ko taal ba léegi. wax dëgg yàlla mënuma la ne dara moom moo ko taal. waaw parce que dem nañ ci ba ñëw ba gaare oto bi deful dara wax dëgg yàlla. léeg-léeg amul masse wala xeet yu mel noonu sentiroo ko ci woon wala. non xam nga auto électronique yi moom bu amee machine mun nga koo ñàkk xam ak yooyu parce que ñoom moom mooy loolu auto électronique moom lu bëri lu muy tàkk comme nii. xam naa nag mun see ñàkk parce que oto moom ñaare bu tàkkee masse koy tàkk. mun na am nag mu am masse mais man moom oto moom du ma ko bàyyi ba muy am masse fentre ma ko daal man oto dama daan defar lu ci léegi bi yëf yi amee ndax sappoor daal dinay def intervention. ak a yeex sax parce que oto bi fii nit ñi waa koñ bi ñëw nañ indi ndox ak suuf fay oto bi fay ba jeex tàkk waa sappoor door a agsi. waaw parce que man sax ba may agsi ba may dox di ñëw di fekk naa daanaka waa koñ bi génn fay oto bi ba muy waaj a jeex. après oto bi fayee nag ba ñëpp fay ba flamme yi fay ci la ak sappoor agsi. oto bi ban genre oto la ak tamit boo ñu doon xayma ci wàllu koppar tey li nga xam ne ñàkk nga ko ci oto boobu noonu ñaata lay toll. waaw war na bari de parce que li ma jëlee woon aéroport rek daanaka presque 3 millions valeur bi mot na ëpp na 3 millions parce que ay matériel la woon ak i bagage yoo xamante ni yu bari daal. ak lu bari daal a ngi si woon lu bëree bëri mu ngi woon si oto bi ak ay yére ak ay yóbbante. téléphone yi rek ak téléphone yu bëree bëri la fa newoon téléphone boo xoolee film bi la fa nekk téléphone kan xamul lu mu toll. lépp ay téléphone ak yóbbante yi jàmbur ak sëriñ ci xale yeeg léegi lu bari daal. lu bari tàkk na si moom ay millions yu bari la. oto bi Hyundai Tucson. oto bi tey boo ko doon xayma ci koppar yi mu war a jar ñaata lay toll. oto bi man li ma ko jëndee woon 9,500 laa ko jëndee woon man. 9 millions moom xam naa waaw 9,500,000 laa ko jëndee woon. mais yaakaar naa prix yi war na wàcc. kon ci xayma daal mën nañ ne valeur 15 millions perte nga ko foofu. daanaka booy xool parce que matériel bi li si nekkoon si bagage bari na trop macha allah. léegi ginnaaw bu ñu la 3 valises moo si nekkoon mais 3 valises la woon moo ci nekkoon ak benn valise bu ndaw boobu daal moo si xaw a mucc tuuti. mais 3 valises yu mag yëpp dafa lakk ak yeneen matériel yi ma jëndaale woon. pour indaale. ginnaaw buñ la masawoo kon naka nga fas yéenee def. non sant yàlla rek sant rek parce que sant rek affaire moom sant la rek. affaire moom xam nga loo xamante ni moom nit defu ko wax dëgg yàlla sant rek lañ mën a def sant rek. oto bi nag moom amoon na assurance am na lépp wax dëgg yàlla. amoon na assurance suñ ko assuré léegi yàggul. parce que man par 6 mois laay assuré. kon jàpp nga ne ñoom daañ la fay. non man nag wax dëgg yàlla lépp dama ko teg ci loxo suñu borom rek. moom xam nga boo mënoon demee neneen nu gën a garaaw nii. amul benn gàllankoor bu muy andi sa liggéey ak yooyu.
déedéet wax dëgg yàlla du indi benn gàllankoor sama liggéey lépp dama koy dellu sant suñu borom rek parce que wax dëgg yàlla mënoon na demee neneen fekkoon maa ñàkkoon sama bakkanit wala ma ànd ak ñeneen ñu ñàkk suñu bakkanit ci lay gën a metti kon ndegam jot nañ waaye yow dara jotu la fekku la fa amit tamit sama frère daal moo xaw a làkk tuuti mais xam nga rek si fay beeg yooyu ak ñi bëggoon génne pièces yi parce que dafa am sama benn classeur bu newoon ci biir classeur bu am solo lépp luy kayit ci classeur boobu la newoon ba classeur bi la ko moom la doon jéem a sauvé nag moo tax moom mu la xaw see làkk sax ba affaire commencé exploser ci la génn na wala génnul classeur ba làkkaale na moom làkkaale na ba loolu du am gàllankoor bu indi ci liggéey bi waaw du ñàkk nag du ñàkk gàllankoor mais am na si ay yenn dossiers yu ma jot a enregistré mais yi nga xamante ne moom jotuma ko si làkkaale moom wax dëgg yàlla fàttali ne Cheikh Sow Nekh Show kon yow ñi ngi lay masaw bu baax ñoo ko bokk sant rek ñoo ko bokk laay sant rek sant rek jërëjëf sant rek jërë ngeen jëf ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag